ci gàmm gi Mame Ousmane Sy ñu ngi leen nuyu bàyyi la nga nuyoo ak waa Tivaouane 7TV. asalaamaaleykum waa téléspectateur Tivaouane 7TV yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi waaye di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii ñu dëkkmal di bisu Cheikh Seydil Hadji Malick di bisu Serigne Babacar Sy radiallahu anhu waaye di bisu Serigne Sidi Ahmed Sy radiallahu taala anhu tabarakallahu ni ko aj Abdallah waxe léegi rek Serigne Sidi Ahmed ndawalu guddi la ku jëflanteeg moom rek jàpp nga ni yaa ci ëppale waaye boo doxee tuuti rek boo waxtaaneeg nit rek da nga yéemu ci yàlla da ngay xam ne moom géej la woon ni ko Ablaye waxee amul woon protocole disponible loolu nag am lu mu yéene woon jaamu yàlla yi rek moo taxoon mu doxalee noonu tabarakallahu yàlla na yàlla mottali kilifa yi ki nga xam ni mooy doget bi teewal ko fii di Serigne Abdoul Aziz yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na yàlla yokk wéram ay sëriñam ay magam naw nañ ko ay baayam naw nañ ko ngir yar boo xoolee Serigne Abdou rek da ngay gis Serigne Sidi Ahmed ci yar ga ci dal ga ci am itte ja tabarakallahu ca mbaax ga ca laabir ga tabarakallahu yàlla lépp lu waajur woowu sumboon rek yàlla na ko yàlla mottali ci loxo Serigne Abdou barke Seydina Mouhamed te am nañ ci yaakaar ndax ay waajuram yëpp seedal nañ ko ba ci xalifa bi Serigne Babacar Mansour Aj Malick Sy Maodo tabarakallahu ay frère am ñëpp tabarakallahu yàlla may ko kattan ak wér ba fii ñu koy xaar Gueule Tapée Ndakaaru ñëpp ñu ngi koy xaar fii moom ak mbokkam bu baax ba Serigne Mansour Sy Djamil tabarakallahu yàlla ñu ngi ciy woon Ndakaaru ñëpp nag lii gàmmu Serigne Babacar la waaye ni ko Abdoulaye waxee muy change nag Gueule Tapée ndax ku daan làng buntu këram su demee ba indil la ko ba sa buntu kër kooku yéene na la jàmm kon Gueule Tapée ne ñëpp leb seeni nelaw suba ak Ndakaaru sax laay wax ndax gàmmu Ndakaaru la ñëw wuy si fii tabaarakallaahu ci xadara bu tedd bi maa ngi leen di sant bu baax a baax di ndokkeel waa Muhsinina bu baax ci liggéey bu rafet bii ñu liggéey di sant waa Tivaouane 7TV bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf si ni nga ko waxee léegi rek